juróomi junni ñun bu fekkente ne dañ ñu invité. Ceddo dafa am question. baal ma Ceddo demal. Ceddo très rapidement waaye bu mu depuis fu mu bël non non Ceddo jëlee sa temps. ñaari waxtu ngi nii Ceddo jëlee sa temps. waaw du ma la très rapidement li may wax daa war a wax dafa war a wax mooy mën a. tey damaa demoon école jàngi affaire droit de manifestation. dëgg yàlla. non cours bu gàtt la dama ko laajte je ne sais pas si c'est inscrit dans la constitution du Sénégal. mais yi ma gis gisuma ko ci. droit de manifester. waaw article 8. article 8 waaw. parfait mais fi ma sukkandiku après comme gisuma constitution parce que wër naa ko ba sonn gisuma ko dañu ne charte déclaration des droits déclaration universelle des droits de l'homme dañu consacré ne nit kenn waru koo teg coono wala fitna ci opinion xalaatam gis-gisam moo xam ci wàllu diine la wala lu mën a doon léegi nag loolu moo tax constitution dëkk yu bari consacré effectivement droit wu manifester ñu ne nan lañ koy defee ak it maanaam lan la ko état di nangoo ak nan la koy bañee ni ñu koy defee mooy da ngay bind 3 jours avant préfet wala maire parce que souvent ñoom ñoo ciy concerné li nga leen di wax mooy dañoo bëgg a manifester contenu manifestation bi da nga leen koy wax wax leen ba Ceddo pare objet bi. wax leen ñaata nit ñoo saytu manifestation bi personne physique yi nga xam ñoo koy saytu ñaata nit ngeen fay séentu ak seen itinéraire normalement sax warul am sax ay refus ak yu demee noonu mais dañu ne ci ñaari anam lañu koy bañee itam mooy trouble à l'ordre public man ne leen luy trouble à l'ordre public ñu ne ma benn problème mu sécurité am wala circulation a dem ak dikku nit ñi mu nar cee indi jafe-jafe wala salubrité ñett yii bu mu ci nar a déranger rek boobu dañ koy refuser wala ñawoote manifestation ba wax lu contraire à la loi maanaam neex naqari dañ koy def wala dañ fay bëgg a taxaw di saaga waa réew mi wala yu demee noonu lu contraire à la loi lii lañ ma ci jàng. yi nga lim lépp est-ce que tënkul ñi. loolu je laisse ça à l'appréciation de tous les Sénégalais yaa ngi dégg. li ci des mooy point bi ma bëgg a wax. je suis allé voir un administrateur civil moom dëgg la baayam administrateur civil la man ki ma yar administrateur civil la. de classe exceptionnelle. de classe exceptionnelle. de la première waaw fii ci Gabriel Darbouzier Cheikh Béthio Thioune. alors je suis allé voir un administrateur civil ne ko waaw lu xew diggante administration bi ak parti politique yi coow li dafa bari mu ne ma effectivement bi Ablaye Wade nekkee opposant dafa am benn localité bu mu mës a demander manifestation gouverneur u région boobu ca yooyu jamono parce que souvent préfet bi mooy concerné sous préfet bi bu dee localité bi la mu bind préfet bi ne ko diw bëgg naa def yëngu sangam ak sangam on est sur le terrain politique daal ne attitude à tenir kilifaam tontu wala kilifaam laaj kilifaam parce que ñii ci pouvoir déconcentré lañ nekk mooy ministre de l'intérieur gouverneur ba ci sous-préfet ba ci maire bi alors gouverneur ba bind ne Ablaye Wade daa bëgg indi fitna joo xam ne ci région bi parce que am na sax région boobu dafa frontalière ak beneen dëkk ne am na sax ay ngànnaay yu mu jëlee ci dëkk boobu bu ngeen ko autoriser manifestation bi dëkk bi dana tàkk. te gouverneur boobu la mu doon wax du dëgg. gouverneur boobu la mu doon wax dara mu ci. alors Ablaye Wade di dox ba yilif réew mi ñëw fekk rapport boobu ci taabalam mu yuuxu ne ku def lii ñu ne ko diw sàngam la woon mu convoqué lu ko mu ñëw mu yekk ko lu mel ni xay ba pare def ko ci frigo ba pare jaare fa ragal administrateur civil yi te administrateur civil yi dëgg-dëgg c'est les vrais commis de l'État ñooñu ñoo xam administration ñoo xam ni ñu parce que nit ñi dañuy politique bëgg nguur di ko xëccoo waaye am na ñoo xam xamuñu nu état di doxee loolu administrateur civil yi ñoo ko xam. ñoom la ñuy wax commandement territorial ñoom ñoo yor commandement territorial bi ñoo mën a doxal dëkk bi. loolu bi mu amee Ablaye Wade moo jur Macky Sall depuis lors ci loolu rek la ñu nekk y a même pire encore fi mu ne nii ci situation boobu ñu ne parce que même bu ñu daan refuser manifestation
mais nit ñi duñu attaquer sous-préfet bi wala préfet bi wala yooyu on attaque directement l'autorité politique suprême de ce pays-là parce que dañuy xam ne souvent c'est pour des ordres politiques c'est-à-dire bu leen sous-préfet wala préfet bi refuser les autorisations dañ naan président moo ko instruire mu refuser ko ñu attaquer président politiser ko parce que am nañu quand même yoo xam ne nguur gi da cee taxaw muy armée bi la grande muette qui n'est plus muette. Laisse-moi terminer Maïmouna laisse-moi terminer. Elle n'est plus muette. damaa yar woon bi ngeen di wax la grande muette qui doit être épargnée des affaires politiques courantes daggasante politique ci biir Sénégal guléet ñu dugal ci armée ba ca topp mooy administration bi les administrateurs civils préfet sous-préfet gouverneur nangam ak nangam yooyu yëpp ak ñi nga xam ne ñoo yor douane frontières yeeg xeet yooyu parce que sécurité intérieure bi moom police ak gendarmerie souvent yu mel noonu dañ leen ciy mene parce que ñooy jàkkaarloog askan wi en général mais lii mooy li am li ci des mooy diggante sëriñ si ak nguur gi Senghor catholique la ñi ko gën a jàppale ba mu falu yor réew mii ay sëriñ lañu kon ñooñu weesu woon nañu yenn clivage yi ak yenn gisin yi ba ñu laajee Serigne Fallou lan moo tax ngay jàppale Senghor te muy ab catholique te yéen ngeen ay jullit ëpp fi dane seetuñ ci moom diine ji li ñuy seet mooy ndax sunu mbir mii nu bokk ñun ñëpp mën nañu koo yoral dégg nga Senghor tëj nañ fi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sëñ Fallou jóge Touba ànd ak Serigne Modou Boussa Dieng ak Serigne Cheikh Astou Faye ci làmmiñam laa ko déggee ak yeneen kilifa ñu ñëw fii kër Senghor sëñ Fallou ne ko Senghor génneel Cheikh Tidiane foofu du palaasam mu génnee ko dem ñibbi Serigne Abdoul Ahad bi muy nekk Touba boobu buñ fay nommé gouverneur wala préfet wala sous-préfet wala procureur yooyu yëpp dañ koy consulter nommé nañ fi jigéen ju may bañ a tudd procureur de la République bu Diourbel Serigne Abdoul Ahad woo Abdou Diouf ne ko jëlee ko fi bu mu fi yendu ndax ku fiy procureur dinaa tëjoog yow te duma tëjoog jigéen booba nguur gi foofa la tollonteeg Serigne si président Macky Sall mii xanaa déggu leen sëñ Abdou Junior wax ni al amin astaghfirullah wax ni wax naa ko ñetti yoon bàyyil doomu jàmbur mu bañ déggu leen sëñ Sidi Muxtaar ne ko bàyyil doomu jàmbur mu bañ sëñ Baara sëñ Sidi Muxtaar sëñ Baara wax na sëñ Sidi Muxtaar bu ma coupé baal ma sëñ Sidi Muxtaar rek waaw gis nga waaw jàpp kilifa diine lañ fi jëkk a jàpp waaw Macky Sall daa falu altine talaata mu jàpp Cheikh Béthio bul Thioune dugg ci détail yooyu buñ yaa ngi dégg te loolu mooy problème bu njëkk ba bam ca topp mu jàpp ba muy jàpp Karim Meïssa Wade ci la kilifa diine yi wax ba sonn mu lànk ba muy jàpp Khalifa Sall am na kilifa yu ko ñaan nit ñi dañuy wax na kilifa yi wax na kilifa yi wax kilifa yi nit ñi kilifa yi nag duñ jël seen wax ji di ko sànni ci mbedd mi buñ waxee ak yow déggoo dañ lay bàyyeeg sa sago muy opposition muy pouvoir te yéen fii ñu toll nii li ma waxoon bërki démb fii laay waxaat ci logique bi ngeen ne tànk mbëkkantewu leen ba kenn ku ne sa bopp moroom toj kenn mënu leen a teg ngeen toog ngeen waxtaan xoolal le président Macky Sall man je ne l'ai jamais entendu prononcer le nom de Ousmane Sonko pourtant Ousmane Sonko est le chef de l'opposition actuelle du pays neex naqari le Ousmane Sonko day wax buy wax président Macky Sall day mel ni kuy wax benn jaaykatu caaf rek alors que li mu yor li président Macky Sall yor moo ko tax di xeex fi mu toll nii donc il doit y avoir un respect mutuel. tudd na Ousmane Sonko ci jamono Covid bi. il doit y avoir un respect mutuel entre ces deux personnes là parce qu'il y va de l'intérêt de ce peuple là dégg naa Ousmane Sonko muy wax ci nit ñi buñ bëggee changer seen condition andi benn aaya inna allaha laa yuxayiru maa bi anfusihim maa bi qawmin ataa yuxayiru maa bi anfusihim loolu nit ñi la engagé nit ñi sénégalais yi su fekkente ni dañoo dem ba conditions yi ñu bëgg ko changer ni ñuy dundee maa ngi ñëw ak société bi ni muy doxee mu dagg ma il faut que nee na ñoom ñu seetaat seen bopp soppi seen bopp c'est pas kon le fait de changer un chef qui va changer ce pays là parce que man c'est-à-dire li ma gis ci opposition bi ak li ma gis ci pouvoir bi pour ne pas rentrer dans les détails je ne vois pas beaucoup de changements ma chère supposons aujourd'hui Yewwi Askan Wi vous gagnez xam nga
Abdou Diouf dañ ko folli fal Ablaye Wade. Ablaye Wade nous a ramené des gens du PS dans sa gestion. ñu folli Ablaye Wade fal Macky Sall il nous ramène des gens du PS et du PDS dans sa gestion. yéen barki Dembo Ndiaye en tant que opposant ngeen lëkkaloo tudd Yewwi Askan Wi. vous prenez le PDS vous leur donnez encore 26 députés PDS bi nga xam ne barki dem mi ngi soox ak benn tànk yàggul dara rek waa PDS war leen local yi ngeen dem ci am na ay député Yewwi Askan ay maire Yewwi Askan Wi yoo xam ne jàdd nañ ko non damay wax rek léegi kon supposons ñu demoon présidentielle tey jii Ousmane Sonko gagné il nous met Habib Sy au Khalifa Sall le premier ministre qu'est-ce qui va changer? Rien du tout. Il va faire encore du recyclage xam nga lan la man xam nga lu ma bëgg man personnellement ñu tas coalition yëpp mbër yëpp ku ne samp sa ndënd ñëpp taxaw sénégalais yi seet kenn ku leen doy ñu jox ko réew mi ba pare taxawu ko ab tey Macky Sall moo yor réew mi fi mu toll nii Serigne Mbaye Thiam PS la bokk mooy torturer waa Touba ci ñàkkum ndox te ñooñu dàqoon nañ leen bu yàgg ba indi Macky Sall tey Macky Sall la ñuy laaj bilan mais au nom d'une coalition la ñu koy bëgg a jox muy Benno Bokk Yaakaar wala leneen tas leen coalition yi ku ne samp ndëndëm mooy sama xalaat. buñ tasee coalition yi PS jommi parce que Khalifa Sall mënut a nekk candidat. moo xam dafa waxtaan wi mën nañ fee fanaan ku nekk di wax xalaatam ci réew mi nii la am réew buñ ko seqee dañ koy pencoo kenn du ko pàccoo. nañ gaaw sama bësoo bi xaw naa xif de. déggal muy waxal boppam. Ceddo bi muy wax maa ngi koy dugalal sëñ Bara ba muy ñaanal intervention président Macky Sall